asalaamaaleykum mbokk yi tey ji juróom-ñetti fan ci weeru mars mu nekk journée mondiale de la femme ñi sargal jigéenu Afrique bi yëpp ak jigéenu Sénégal ñu tàmbali nag li fi gën a fës ci journée boobu mooy seddaay boo xam takku na bu baax surtout sew réew mi mais nag tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay yu fës surtout ci côté Casamance foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy tëddee niir yi daanaka bëriwul ay niir yu doxantu la ñuy am jóge ci géej gi daal di wàllu dugg ci réew mi côté Sahara bi nag ngelaw mi nga xam day upp mbooy bi mi ngi fi ba tey parce que ngelaw loolu daanaka ci côté penku réew mi ak côté Casamance bi fenk na fa bu baax seddaay bi nag dina feresul rek diggante Ndar Ndakaaru mais li ci des yëpp seddaay bi duñ ko am surtout ci digg réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool guddi gi nu muy demee fukki degré juróom-ñett moom la ñu am ci diggante juróom-ñaar di moom am Ndakaaru Thiès ba côté Ndar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Mbour ñaar fukki degré benn ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré ñett ñu am ko Sédhiou tàngaay fi muy gën a fese mooy diggante Kolda ak Kédougou mu am ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu demee ba ci digg réew mi nag foofu ñaar fukki degré la ñu am Fatick ñaar fukki degré benn ñu am ko Diourbel ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Kaffrine ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Linguère côté Matam na am ñaar fukki degré Bakel am ñaar fukki degré ak ñett bu ñu demee ba ci bëccëg bi ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee Dakar daanaka du tàng parce que am ñaar fukki degré juróom dong lay am fanweeri degré ñaar ñu am ko ñett ñu am ko fële ca Thiès fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Mbour bu ñu demee ba Casamance foofu na xaw a tàng tuuti ndax fanweeri degré juróom-ñett nañ ko am diggante Ziguinchor ak Sédhiou mais raw gàddu ñu ngi koy am fële ca Kolda moo am ñeent fukki degré fanweeri degré juróom-ñett fële ca Tambacounda fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Kédougou bu ñu demee ba ci digg réew mi foofu fanweeri degré juróom-ñett fanweeri degré juróom-ñaar la ñu am ci gox goxaan yu bëri côté Fouta bi fanweeri degré juróom-benn la ñu am Podor fanweeri degré juróom-ñett la ñuy am diggante Matam ak Bakel ak asamaan soo xam pareen say mu am ay niir pareen say tam jant bi fenk bu baax donc mbokk yi loolu la ñeen indi loon di leen fàttali leen tàngaay mi ngi fi ba tey naam am nañu seddaay boo xam takku na lool ci wet soow réew mi mais nag loolu taxul ba tey ñu ngi am tàngaay ci gox yenn gox goxaan yi donc mbokk yi loolu la ñu indi loon di leen fàttali waat ni ñu souhaité bonne fête de la femme à toutes les personnes tous les personnels de l'ANACIM particulièrement aux femmes de l'Agence nationale de l'aviation civile et la météo ñoo ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam